benn waay ñëw na ci Asanul Basrii yal na ko yàlla gërëm ni ko man dey dama seetlu ni danga dëddu àdduna lool yow imaam ma bëggoon a xam nag ana lan moo waral dëddu googu. Asanul Basrii ni ko xanaa ñeenti mbir dey moo ko waral ci man. ba ca njëkk mooy xam naa ni sama wërsëg kenn du ko lekk ku dul man te it bala maa dee faw dinaa ko lekk looloo tax ma dalal ci sama xel ba duma sonal kenn. ñaareel ba mooy xam naa ni li ma war a liggéey kenn du ko liggéey ku dul man looloo tax ma soxla woo nag di liggéeyal sama bopp lépp loo xam ne war naa koo liggéey te duma ci sonal kenn. ñetteel ba mooy xam naa ni yàlla sama borom mi ngi may gis ak fu ma mën a nekk nag moo tax ma am kersa lool yàlla sun borom di ma teg bët ma di ko moy looloo tax may def lu ma man ngir duma moy yàlla ci kanamam mukk. ñeenteel ba mooy xam naa ni dee mi ngi may xaar te man xawma kañ laa ca yegg looloo tax bis bu nekk may dajale ab yóbbal bu ma yóbbu ca kanamu yàlla bu ëllëgee. loolu mooy waxtaanu Waaji ak imaam Asanul Basrii. kon muy ñeenti mbir yoo xam ne yu ma ta bàyyi xel la lool. gannaaw sa wërsëg yaa ko moom te faw bala ngaa dee dinga ko lekk kon jarul yàkkamti jarul fen ngir jot ci jarul yàq alalu jàmbur ngir jot ci dalalal sa xel te def li nga war a def ndax faw dina ñëw. ca des mooy li nga war a def ko ndax soo ko deful kenn du la ko defal kon booy toog di xaar dalay tardeel dong te waxtu wi xaarul kenn. comme xam nga ni sun borom mi ngi lay gis ak foo mën a nekk ak lum lëndëm xanaa di nga rusa mooy yàlla mu lay xool waaye rus ko waay. comme ni nga rusee say mbokk ni nga bañee nit ñi xam ni mooykatu yàlla nga rusee ko yàlla ndax mi ngi lay gis foo mën a nekk. comme dee mi ngi xaar te faw dinañ dee ñun ñépp nañ góorgóorlu rek sax ci li yàlla bëgg tey baaxal sunuy jëf ak sunuy jikko ndax bu ñu dee ñu bokk ca ña baax ña ca kanamu yàlla ëllëg. ñeenti mbir yi yàlla nañu ko sunu borom xamloo te defal ñu tawfiq ñu mën koo jëfe